abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne bu ama am solo lay doon. mbokk yi li tax ma ne secret bu ama am solo lay doon mooy secret bi day dox ci mbir yu bari te mbir yi muy dox yépp nekk mbir yu baax yu am solo yoo xam ne yaakaar nañ ne képp ku bëgg lu baax daal dina leen war a yittewoo ñoom mbir yooyu. mbokk yi secret la bu nga xam ne déglu leen bu baax a baax waay mbokk yi secret bi ma fas yéene indi tey secret la bu nga xam ne day dox ci wàllu wërsëg, maanaam day yombal wërsëg, day maye xaalis, day maye alal. dinaa ci ñëwaat incha allahu rabbi. secret bi itam day yombal dëkkuwaay ku bëgg a am fu mu dëkk, moo xam nag amoo terrain nga bëgg yàlla baaxe la nga am terrain, boo jëfandikoo secret bi incha allahu rabbi yàlla dina la yombalal terrain. wala sax am nga terrain waaye danga amul loo ko tabaxe, danga koo bëgg a tabax waaye amoo loo ko tabaxe, soo jëfandikoo secret bi incha allahu rabbi dinga am loo ko tabaxe. mbokk yi secret bi day yombal ak pal nag mooy ku bëgg a falu, li ko dale ci chef de quartier wala chef de village ba ci chef de l'État. ku bëgg a falu moo xam dangaa bëgg ñu fal la chef de village wala chef de quartier wala député wala DG muy directeur général wala ministre wala président de la république, loo bëgg a falu rek secret bi da koy yombal. mbokk yi waxoon naa ne dinaa ñëwaat ci wërsëg, kon ma ñëwaat ci indi ci ay leeral, ndax ñaare ar rizq bi ñuy firee wërsëg ci olof saa yoo tuddee baatu wërsëg ñu bari seen xel day dem ci xaalis wala koom-koom, xaalis wala koom-koom, xaalis wala ay or wala ay oto wala ay kër. naam loolu ci wërsëg la bokk, waaye wërsëg nag yamul ci loolu, gën naa yaatu loolu. ndax mbokk yi lépp lu baax rek ci wërsëg la, wérgu yaram ci wërsëg la, jàmm ci wërsëg la, xam-xam ci wërsëg la, mbooloo mu am njariñ muy ay relation yàlla boole la ak ay nit yu baax a baax ta am njariñ ci wërsëg la. kon wërsëg yaatu na mbokk yi. mbooleem xeeti wërsëg yi muy xaalis, muy koom-koom, muy wérgu yaram, muy xam-xam, muy jàmm, muy mbooloo, incha allah secret bi da koy yombal. kon secret bi bu jar a bàyyi xel la. mbokk yi secret bi nag lu ñuy bind la, dañ koy bind, waaye nag am na bés buñ koy bindee, am na waxtu wuñ koy bindee, am na itam ay charte yu ñuy sàmmoonteel buñ koy bind. ay charte nag mooy ay condition yu ñuy respecté buñ koy bind. kon tudd naa ñett, muy bés buñ koy bindee, ak waxtu wuñ koy bindee, ak charte muy condition yu ñuy respecté bu ñu koy bind. bu ko defee nag dinaa leeral yooyu yépp, leeral itam li ñuy bind lan la,
ak nuñ koy jëfandikoo mbokk yu baax yi. mbokk yi ma njëkk a leeral ban bés lañu koy bind. mbokk yi secret bi bésu àjjuma rekk lañ koy bindee, bésu àjjuma muy jouru vendredi lañu koy bind. kon defe naa bés bi leer na. kon ñu ñëw ci waxtu wi, ana ban waxtu lañ koy bindee. mbokk yi ci bésu vendredi bi muy bésu àjjuma bi, waxtu wiñ ko ci binde mooy diggante tisbaar ak tàkkusaan, muy ginnaaw ba tisbaari àjjuma jàllee, ginnaaw biñ jullee tisbaari àjjuma ba noppi wala jullik àjjuma ba noppi, diggante boobu ba keroog ñuy noddu tàkkusaan. tisbaar weesu na waaye tàkkusaan jotagut. xam naa bu doon ci heure yi montre daal xam naa à peu près day tolloog diggante 14h30 muy 2h30 ci bëccëg, wala ay 2h40 ba ci ay 15h30 wala 15h40. 15h mooy 4h ci bëccëg, diggante boobu daal lañ koy binde. waaye daal loola waaye mën a wax daal bisu àjjuma lay doon, mooy bés bi. waxtu wi mooy diggante tisbaar ak tàkkusaan. kon mbokk yi leeral naa bés bi, leeral naa heure bi muy waxtu wi. mu des lan? charte yi muy condition yi. kon mbokk yi ñu dem ci condition yi nag. ana yan charte la ñuy sàmmoonteel bu ñuy bind secret bi. mbokk yi charte yi bi ci njëkk mooy yow mi koy bind, bala nga koy bind faw nga laab. laab nag benn nga yore toj mu mag. soo yoree toj mu mag demal nga sangu ji farata, wala nga yore toj mu ndaw nga dem jàpp ji. kon boo yoree toj mu mag demal nga sangu ji farata. boo yoree toj mu mag demal nga sangu ji farata. boo yoree toj mu ndaw demal nga jàpp ji. ginnaaw bu laab jàllee, maanaam boo laabee ba noppi, faw itam nga toog jublu xibla. jublu xibla mooy na nga jublu, na nga jàkkaarloog fi ñuy jublu bu ñuy julli. xibla mooy direction wu kaaba gi. waaw kon charte yaa ngi leer de. kon faw nga laab muy benn. ñaareel bi faw nga toog jublu xibla. waaye avant ngay bind itam, avant ngay commencer mbind mi da ngay jàng bismillahi rrahmani rrahim ubbee ko. a'udhu billahi min ash-shaytani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim. daal di julli ci yonente bi. benn nga ne allahumma solli ala sayyidina muhammadin wa sallim, wala baneen suyo boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boo jekku wala bu la jubu daal. kon ubbee nga a'udhu billahi min ash-shaytani rajim, da nga koo wax de, da ngay wax a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi rahmani rahim, daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. lim bu la neex, benn yoon wala ñaar, ça dépend daal lim bu la neex, kenn tënku la cib lim. boo commencé a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi rahmani rahim, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga daal di jàng ñaan gu la neex. bindagoo de, lii looy wax la. nga daal di jàng ñaan goo mokkal rek ci ñaan yu baax yi, ñaan yi ubbi wërsëg. waaye nag naam ñaan goo jàng baax na, waaye am na ñaan gu gën. liñ naan fu ñuy waxee mbaax ngëneel dafa nekkul. ñaan goo mokkal, ñaan gu la jubu rek ci ñaani ubbeekaay yi baax na. waaye nag soo mënee jàng ñaan gi may bëgg a wax de mooy gën. muy lan? rabbi ftah alayya abwaaba rizqi wal xayri wa aghnini innaka antal ghaniyul hamidu wa barik li fi maali wa rizqi. ma waxaat ko,
rabbi iftah alayya abwaaba rizqi wal xayri wa aghnini innaka antal ghaniyul hamidu wa barik li fi maali wa rizqi. ma wax ko baneen yoon nag wax boo xam ne day ànd boo xam ne duma ko benn tal rabbi iftah alayya abwaaba rizqi wal xayr wa aghnini innaka antal ghaniyul hamid wa barik li fi maali wa rizqi. waaw bu ko defee nga daal di wax bismillahi rrahmani rrahim soog a commencé nag mbind mi. kon yi ma wax yépp da nga koy jàng da nga koy réciter da nga koy wax. waaw bu ko defee nga soog a commencé nag bind aaya bi may bëgg a wax. mbokk yi aaya bi ngay bind ma nga ca suuratul A'raaf aaya 10 suuratul A'raaf aaya 10 muy saarul A'raaf ca fukkeelu aaya ba moom ngay jukki rek bind ko. waaye nag soo koy bind da ngay ubbee da ngay commencé da ngay doore a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim daal di soog a bind aaya bi. aaya bi mooy lan ma jàng ko ngeen dégg insha allah rabbi. ginnaaw a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim walaqad makkannaakum fil ardi wa ja'alnaa lakum fiihaa ma'aayisha qaliilan maa tashkuruun. ma waxaat ko walaqad makkannaakum fil ardi wa ja'alnaa lakum fiihaa ma'aayisha qaliilan maa tashkuruun. aaya bi moom ngay bind benn yoon ginnaaw a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim. soo ko bindee benn yoon nga daal di tëjee salaatu ala nabi moo xam allahumma solli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala baneen siira boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala bu la jubu. mbokk yi kon bind nga ba mu mat li nga bind noo koy def nag soo ko bindee ba noppi bala nga koy ma leeral leen nag feuille bi nga koy bindee na doon feuille bu amul ay rëdd bu amul ay ligne wala ay trait. xam nga kon feuille kaye mënu koo bind kon kenn mënu koo bind ci feuille kaye ndax feuille yu kaye yi dafa am ay rëdd dafa am ay ligne. kon da ngay wut feuille blanche boo xam ne amul rëdd amul ay tomb amul dara papier vierge lay doon dara nekku ci. bu ko defee nga bind ko ci. loolu itam dama ko fàtte woon a leeral lu ci am solo la. mbokk yi kon soo ko bindee ba noppi nooy def soo ko bindee ba noppi bala nga koy lem moom feuille bi da nga ciy def parfum wu misk. bala ngay lem feuille bi da nga ciy def parfum wu misk boo amee misk. boo amul misk itam beneen parfum boo am baax na. kon loolu leer na. wala budul parfum itam boo amee cuuraay nga suur ko ak cuuraay bu neex. kon soo ci defee parfum moo xam misk la te misk moo gën wala beneen budul misk wala nga def ko nga suur ko ak cuuraay bu noppi nga soog koo lem. soo ko lemee nag noo koy def bu la neexee nga dugal ko ci sa biir saak bu la neexee nga dugal ko sa armoire bu la neexee nga denc ko fu ruqe ca néeg ba wala kër ga bu la neexee nga dugal ko ca sa tiroir ba yow commerçant bi tiroir ba nekk ci ca sa boutique wala magasin bu la neexee nga suul ko sa terrain. waaye daal lu mën a am ak foo ko mën a def incha allah de di nga fa gis ak yokkute moom di nga fa gis ak yokkute. bu dee saag la saag ba moom du tàggoog xaalis foo toll di am xaalis booy dugal ca saag ba wala cartable ba. bu dee sa néeg jàppal ne néeg boobu moom foo toll di am xaalis kër ga kay moom day naat moom foo toll di am barke foo toll di am dépense doo jaaxle mukk naan waaw fu muy jëlee dépense
tabaski baa ngi ñëw wala korité bi fu may xottile xale yi fu ma leen di jëndale daal fu may jënde xar xéewal yooyu moom yàlla dala koy yombalal moom wax dëgg yàlla ci kàttanam ak mbaaxam. bu dee danga kaa teg ci sa tiroiru boutique wala magasin wala kenkaay yëri wala sa atelier foo toll client yi di dàqante di ñëw fees dell di jënd say marchandise di la jox xaalis ngay duy ca tiroir ba di duy sa compte banque. soo ko defee sa terrain léegi tey nga am loo ko tabaxe moom nga suul ko fa rek. bu la neexee nag mbokk yi ginnaaw secret bi nii la amee njariñ bu la neexee sax nag doo bindi benn feuille bu la neexee nga bind feuille yu bëri ça dépend ki sa jot ak sa gaawaay rek bu la neexee nga bind ci feuille yu bëri bind ci ba 5 ba bind ci ba 10 bii nga teg ko sa saak bii nga dugal sa saak bii nga def sa néeg bii sa armoire bii sa terrain bii sa boutique wala sa atelier waaye en tout cas daal moo xam fukk nga ci bind wala juróom nombre bi daal quel que soit nombre bi nga bind en tout cas li am solo foo ko teg daal da nga fa gis ak yokkute moom. bu dee sa poche la foo toll sa poche day am xaalis bu dee saak la saak ba foo toll day am xaalis bu dee kër la dépense da lay yomb bu dee terrain la tabax ko da lay yomb bu dee boutique la njaay ma dina gën a dox de bu dee atelier la client yi dinañ gën a ñëw te dinañ lay jox xaalis. kon mbokk yi lii daal defe naa ne lu am solo la te da lay yokk nag jàmm ak xéewal ak wér-gu-yaram ak xam-xam ak njaboot gu juboo waaye itam soo doon xëccoo place bëgg ñu fal la falu dina la yombul lool mbokk yi kon secret bi nañ ko bàyyi xel bu baax. kon dama leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njariñ yooyu gën a yaatoo jaa ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.